Gambien ñi c'est-à-dire. mi ngi doon di leen ziar bu baax a baax alors ku ne xam nañu que chaque lundi dañuy def taxaw seetlu ci géopolitique bu ñu ko toppee rek moom Mame Birame chaque lundi dinañ xam actualité bi fan la toll donc mu mel ni am na lu xew foofee ci alliance des états du Sahel ndax ni ki samedi je pense am na benn sommet nekkoon premier sommet bu nga xamante ni di ab lël boo xamante ni ñii leen di Mali Burkina ak Niger am nañ ko nekkoon seen premier jotaay boo xamante ni en tout cas mën nañ ko wax ci jotaay boobu am lu fa tukkee confédération des états du Sahel bu nga xamante ni daal dina fay juddu ci loolu aussi ginnaaw bi mu amee CEDEAO aussi am ay kaddu wala ay décisions yu nga xamante ni jël na ko donc nga daal di intitulé sujet bi l'AES consolide la CEDEAO dans la menace donc nañ day bàyyi rek nga daal di yaatal. waaw jërëjëf Salba comme effectivement ni nga ko waxee ci week-end bi amoon na ay sommet yu am ci sous-région bi en Afrique de l'Ouest xam nga lundi passé sax ñu ngi bëggoon un peu waxtaan ci Afrique ñu ne woon nañu dem France puisque dañu jóge woon foofu ci seen premier tour donc deuxième tour bi ñu doon def démb donc mënoon nañ ci commentaire mais xam nga Afrique de l'Ouest du yëngatu ñu ko fi bàyyi ne dañuy dem di xooli la xew France d'autant que du France rek sax moo amoon élection puisque Iran fal nañu président bu bees fële ca Royaume-Uni également am nañu premier ministre bu bees mais comme que ñun li am nañu fii lu ñu doy nañu wax ci li nga xamante ni moo ñu doy effectivement amoon na ñaari sommet entre samedi ak dimanche ci sous-région bi sommet yi nag déjà li ngay gis ne moo njëkk a nekk la première différence balaa ngaa ñëw sax ci fond bi mooy que benn bi mu ngi amee woon Niamey di capitalu Niger dajale woon comme nu nga ko waxee les états du Sahel le lendemain am beneen sommet boo xamante ne ni waa CEDEAO ñoo daje woon fële ca Abuja ci Nigéria mais boo seetloo daanaka président yi nga xamante ni ñoo mobilisé woon Nigéria la ñu ëppee woon ci sommet wu CEDEAO bi nga xamante ne ni daanaka mun nañu wax ne lu tolloog fukki président daje woon nañu foofu pour waxtaan mais boo laajee Nigérians yi nga xamante ne ni ñoom ñoo dëkk foofu dinañu la ne sommet am na fa ba passé te ñoom yëguñu ko boo demee Niamey nga xamante ne ni ñetti président ñoo fa nekkoon daanaka dëkk ba yëpp yëg nañu ne sommet amoon na fa donc loolu mu nekk véritablement la grande différence même si man bëgguma ñuy opposer un peu AES ak CEDEAO comme on a tendance à le faire mais loolu day wone rek différence bu mag bi nga xamante ni am na ci diggante ñaari organisation yooyu nga xamante ne ni AES mun nañu comprendre que ne population yi ñoom ñoo ko approprié wu alors que CEDEAO jusqu'à présent affaire njiitu réew la ce qui fait que xew na seen sommet xew na Nigéria ba jàll te waa Nigéria xamuñu ne am na ay président yu daje woon foofu léegi nag par rapport ak li nga xamante ni moom lañ fa doon waxtaanee xam nga damay rappeler souvent que balaa ñu dugg sax ci waa AES pour wax lan la ñu mëbët lan la ñu bëgg ak fan la ñu jëm ñu deltu un peu ci ginnaaw rek pour rappeler ñetti dëkk yooyu mooy yan genre dëkk parce que quelque part ñenn ñi may dégg dañu dem ba xaw a jàpp ne sax damay défendre ñoo xamante ne ñu def coup d'état alors que dénoncé naa ko dénoncé ti ko fële ca Gabon cautionné wu ma mosuma nangu le fait que ñu dem ay élection Albert Ondo Ossa nar a gagné élection yooyu mais waa clan Bongo fexe ba nangu pouvoir bi pour que mu des ci seen biir waa famille Bongo alors que Gabonais yi voté woon nañ de manière très claire ñu leer na leen ne suñu dépouiller résultats yi ki nga xamante ni moo war a gagné mooy Albert Ondo Ossa moomu xañ nañ ko ay àqam boo demee fële tamit ci Guinée d'accord ma ci le fait que le colonel Doumbouya continuer di exercer le pouvoir 2 ans daanaka après bu mu fa jëlee Alpha Condé pour man jusqu'à présent pour man fi ñu toll nii dafa waroon a xool naka la ñuy def ba organiser foofu ay élections puisque ab injustice la doon réparer comme que comment dire Alpha Condé mi fa imposé woon 3e mandat jëlee nañ ko fa pour man dafa war a organiser le plus rapidement possible ay élections situation yooyu nag bokkul benn yoon ak situation yi nga xamante ni moo nekk ci pays AES déjà damay wax ne soo seetloo classement programme des Nations Unies pour le développement ngay dégg fii sax des fois acteurs politiques yi suñuy waxtaan ñu ne la Sénégal bokk na ci les 25 pays les plus pauvres mais classement boobu xam nga kan moo nekk le dernier
le Niger. le Niger. maanaam bu ñu nee Sénégal bokk na ci 25 pays les plus pauvres ki jël ndaare mooy Niger maanaam moom la ñu classé ci ginnaaw maanaam bu ñu nee adduna bi am na lu war a mat ñaar téeméeri dëkk ñu ne dëkk yooyu yëpp Niger moo ci gën a ndóol. ñu ne Niger moo ci gën a pauvre te situation boobu la ñu noté également fële ca Burkina Faso noté ko également Mali nga xamante ni suñu leen di classé dañ leen di boole ci fukki réew yi gën a deltu ginnaaw ci àdduna bi. oui mais Mame Birame ci loolu sax ñu leen di classé ci réew yi gën a deltu ginnaaw pourquoi alors xataraayu bi yëpp. génn nañu ci comme que ñoom dañoo pauvre amuñu dara j'ai entendu le capitaine Ibrahim Traoré di wax loolu. tout à fait xam nga foofu laa bëgg a jëm si ñu nekk ay dëkk yoo xamante dañ ne ñoo gën a deltu ginnaaw ci àdduna bi. yemul foofu non seulement population yi amuñu ñàkk tey soo demee Niger jigéen ñu bëri foofu ndéef la ñuy toggee. tout simplement parce que këriñ sax tënn leen donc dëkk yooyu ñu ne yemuñu ci ndóol googu dolli nañ ci insécurité parce que gis nañu ay attentats terroristes yu dul jeex di am Niger di am Burkina mais également di am Mali. nga gis ne ñetti dëkk yooyu benn dénominateur commun bi ñu am bu weesoo géographie bu ñu bokk bu weesoo histoire bi nga xamante ni bokk nañ ci lu bëree bëri da ngay seetlu ne ñetti dëkk yooyu te loolu moo koy wutale ak Guinée bi dëkk yooyu depuis presque 10 ans dañu nekk ci insécurité terroristes yi di leen attaqué guddi ak bëccëg wax naa fi bu yàggul dara que Mali dem nañu ba 50% territoire am amatu ci contrôle Burkina Faso ñu dem ba 60% territoire am amatu ci contrôle yépp daanaka ay terroristes ñoom ñoo leen di ñoo fa occupé. léegi nag bi nga xamante ne ni dëkk bu yooyu nga xamante ni non seulement ndóol nañu mais également am nañu insécurité am ay militaires yoo xamante ni foofu dañu jël seeni responsabilité parce que quand même bu ñu demee bay wax guerre nekkul civil yi ñoom ñooy dem di affronter les terroristes. militaires yi seen bopp ñoom ñooy dem affronter les terroristes léegi militaires yooyu ñoom ñu seetlu ne depuis 10 ans France ak ONU ñu ngi ci seen dëkk yi te mënuñoo fexe ba sécurité bi ñu bëgg ñu am ko. pendant 10 ans force Serval mu ngi fa MINUSMA mu ngi fa G5 Sahel mu ngi fa force Takuba mu ngi fa pendant 10 ans maliens yi di xeex ak terrorisme mënuñu ci am ndam. boobu CEDEAO ngi fii kenn gisul kenn déggul fu ñu waxee ne dañuy yónni ay soldats pour ñu jàppale maliens yi wala ñu jàppale burkinabé yi léegi nag bi nga xamante ne ni militaires yooyu jàpp nañu ne ñoom il faut que ñu jël seeni responsabilité parce que Assimi Goïta ñu bëri lu ñuy fàtte en 2014 Kidal bi nga xamante ni récupéré nañ ko en 2024 moom en tant que militaire mu bëggoon a topp terroristes yi français yi ñoo ko ne fii doo fi dugg fii comment dire mënu leen ko dépasser. léegi ñoom ñu dem ba jàpp ne kat français yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk pendant 10 ans ne dañ leen di jàppale pour ñu xeex terroristes yi jusqu'à présent amul benn résultat au contraire terroristes yooyu dañuy gën di dëgër ba yegg sax ci zone yoo xamante ni kenn mosu leen fa xalaat. parce que dem nañ ba yegg Côte d'Ivoire dem nañu ba yegg Togo dem nañu ba yegg Bénin ci loo xamante ni au départ dañu ne Mali rek la concerné woon. donc 10 ans yi nga xamante ni occidentaux yi ñu ngi foofu ne dañuy jàppale maliens yi pour ñu xeex terrorisme amul daanaka benn résultat ci la ñu jëlee seen responsabilité ne ñoom kat en tant que militaire mënatuñu continuer di vivre injustice boo xamante ni ñi leen ko teg ay terroristes ñu ñuy woowee ay terroristes la te en réalité dafa am ay puissances étrangères yu leen yónni parce que comprendre nañ ne terroristes yi zone yi ñu occupé woon mooy zone yi ëpp ay ressources ci pays yooyu. léegi nag xam nga des fois booy déglu ñenn ñi dañuy jàpp ne les Nigériens les Maliens ak les Burkinabés ñoom seen xalaat soriwul ñoom daanaka ñu baal ma ci kàddu gi ay dof lañu xamuñu seen intérêt xamuñu lu ñu war a def ak lu ñu warul def alors que su ma la nee Niger mooy dernier pays la ñu classé ci ginnaaw maanaam adduna bi yëpp Niger moo jël ndaare te tey ñu ne la 25% uranium bii dugg Union européenne yëpp Niger lay jóge contradiction kon nga jàpp ne am na véritablement problème bu xew 25% uranium bi Union européenne yëpp di dugal seen dëkk
Niger lay jógee te waa Niger yooyu nee naa la jigéen ñi ñu si bëri ndéef la ñuy toggee mais bu boobaa ñu comprendre que ne problème de dirigeant moo fa am ci la militaires yi jël seen responsabilité ne kii nga xamante ne nii mooy Bazoum tubaab bi la fi nekkal mais nekkalu fi population yi parce que ñun mënuñoo am uranium am gaz am pétrole ba pare nekk dernier pays ci àdduna bi ci la ñu jël seen responsabilité daal di def coup d'état ba loolu amee le CEDEAO taxaw mu ne coup d'état bi am Niger kat dañoo bëgg mu dakk ci saa si lu ñu bëgg mooy président ba fa nekkoon ñu indiwaat ko donc mun nañu wax ne CEDEAO moom moo créé AES puisque bu nekkul woon CEDEAO dafa menacé intervenir au Niger pour indiwaat fu Bazoum sur le fauteuil présidentiel AES du mës a judd donc mun nañu jàpp ne CEDEAO bi nga xamante ni moo taxaw mu menacé que day intervenir au Niger militairement moom moo tax Mali ak Burkina Faso ne ñoom kat puisque ñoom ak Niger ñoo bokk les mêmes réalités di xeex ak terrorisme pendant 10 ans di xeex ak ndóol pendant 10 ans malgré ressources yu ñu am yépp ñoom taxaw nañu pour képp ku attaqué Niger ñu dal ci sa kaw foofu la création AES dal di jógee léegi nag ak évolution bi parce que ñoom comprendre nañu ne au-delà de la sécurité le fait que ñoom ñu booloo nekk benn dëkk mënuñu yem rek tout simplement ci wàllu militaire aspect sécurité ci la ñu ne non seulement créé nañu benn alliance boo xamante ni ñoom ñett dëkk yooyu ñoom ñoo ko seq mais au-delà de ça dañu bëgg a dem ci wàllu confédération maanaam dañu bëgg a jël seen dëkk yi du doon boole def ko benn sax parce que confédération ak fédération bokkul fédération bu ñu ko defee benn drapeau lay am benn hymne benn président et cetera mais fi ñu toll nii dañu ne Niger day garder indépendance am Mali garder indépendance am Burkina garder indépendance am mais dañuy dajale ñetti yooyu daal di constituer benn force boo xamante nii maanaam ci wàllu sécurité benn lay doon ci wàllu économie benn lay doon créer benn monnaie ñu ngi wax sax ne dañuy créer benn banque d'investissement ak benn fonds de stabilisation tout simplement pour wane ne fi ñu toll nii ñoom ci li ñu nekk mooy booloo doon benn say de sorte que dañ naan ay pays pauvres lañu te souvent maa ngi rappeler en 2021 bi ñu nee Sénégal fële ca Kédougou am nañu bi ñu dajalee bi ñu defee seeni calcul ñu ne génne nañ fa 16,2 tonnes d'or au Sénégal en 2021 ci période boobu Burkina Faso génne nañ foofu 62 tonnes d'or au Mali génne nañ foofu 71 tonnes d'or en 2021 bu nekkee Sénégal ci 16 tonnes d'or am yooyu am na ci 536 milliards imaginez lan la ci Burkina mën a am ci 62 tonnes d'or lan la Mali mën a am ci 71 tonnes d'or donc pour dire tout simplement que ne nekkul ay pays yoo xamante ne nii dañu pauvre comme ni ñu koy xalaatee parce que bu ma la nee en 2021 Niger moo nekkoon dernier ci àdduna bi c'est parce que dañoo amoon ay njiit yoo xamante ni comme ni ñu leen di woowee fii des démocratiquement élus parce que Bazoum il est pire que Macky Sall bu ñu xeex ba mu jógee fii parce que bu ñu nee dañu nekk ci benn dëkk boo xamante ni dañuy organiser ay élections mais élections yi ka ciy dem mooy ki nga xamante ni moom la tubaab yi faral képp koo xamante ni dafa opposé wu ak kooku prison lañ lay yóbbu élection yooyu sax doo ko fekke bu boobaa mënuñu wax foofu waxu démocratie moo tax ma jàpp ne ñoom fi ñu toll nii organiser wu nañu jàpp ne kat loolu moo leen di permettre ñu gën a comment dire non seulement ñu atteindre objectif sécurité bi ñu assigné wu mais également dina leen permettre ci wàllu ci wàllu économie ñu am ay jéego yoo xamante ni dinañu ko dox. oui mais maam Birame loo xalaat ci lii Diomaye wax nee na ce serait le pire des scénarios une autre blessure profonde au panafricanisme quoi. su dee ñële décision bi am na quoi. président Diomaye nee na ce serait le pire des scénarios une blessure profonde au panafricanisme. non ñee dinañu dem moom loolu yaakaar naa c'est le passé ñee moom dem nañu. yegg nañ sax. ñee moom yegg nañu. moo tax sànq ma ne kan moo tax ñu dem puisque expliqué naa sànq ne CEDEAO moom moo ne day intervenir militairement fële ca Niger soo fàttali ko en 2010 li nga xamante ne nii moo créé insécurité bi yëpp dans le Sahel intervention OTAN bi la en Libye en 2011 c'est parce que OTAN intervenir na ba ñu faat Kadhafi
que ñi ñuy wooye ay terroristes jógee Libye daal di tasaaroo ci Sahel bi. donc ma jàpp ne bu dee dañuy wax waxu solidarité bu dee dañuy wax waxu panafricanisme bu nekkee dëkk bu mel ni Mali nekk un pays comment dire historique dans le passé sànq rek maa ngi xool tubaab yi ñuy wax waxu démocratie ñoom fàtte nañu ne au XIIIe siècle au Mali amoon na lu ñu doon wooye la charte du Mandé genre constitution ñoom ñi ñuy jàngal démocratie xamuñu ne au XIIIe siècle déjà lu ñuy wooye constitution amoon na fii ci royaume du Mali mais du au-delà de l'histoire li ma bëgg a wax rek mooy bu nekkee tey africains yi xaajaloo nañu mu nekk lu déplorable parce que la dernière fois maa ngi doon joxe exemple Union européenne di expliquer ne da ngay gis les 26 pays am benn position Hongrie am beneen position ak seen premier ministre Viktor Orban ci wàllu jàppale Ukraine mais 26 pays yi boddiwuñu Hongrie ne ko comme yow d'accord dañ lay tegee ne pays yooyu dañoo def le tout pour dem foofu à 27 maanaam li nga xamante ni moom la Hongrie bëggoon ñu defal ko tout simplement pour ànd ak moom léegi en Afrique lan moo war a tax bu nekkee ne Mali Burkina Faso ñu ngi jàmmarloo ay terroristes CEDEAO xalaatul ne moom kat war na mën a jàppale pays yooyu ci seen xeex wàllub terrorisme non seulement defu ko mais CEDEAO dafa aaye Mali ak Burkina sax ñu jënd ay armes pour mën a def face ak terroristes yi parce que dafa am benn protocole bu nekk CEDEAO boo xamante ne ni bu benn pays naree jënd ay armes day tàggu yeneen dëkk yi donc ñu dem ba nga xamante ne ni benn vaste complot bu ñu teg contre ces pays là nga xamante ni lenn rek moo leen intéressé mooy jël seen indépendance parce que mënuloo nekk Niger am ressources yëpp ba pare sa dëkk population yi di continuer di nekk dans la misère. lu am solo la mais on a vu que le président Bassirou Diomaye Faye moom dañ ko jox un rôle de médiateur mais nekk nag benn rôle bu difficile parce que comme ni ñu ko waxee ñee nekkul ni dañuy dem mais egg nañ donc ce sera difficile mais CEDEAO jamono ji ngi continuer di menacer parce que ñu ngi wax que ci seen ndaje boobu wax nañ fa il faudra maintenant ñu jël décision comme quoi benn visa obligatoire day am pour les pays ressortissants de l'AES ça veut dire que ñoom ils n'ont pas appris de leurs erreurs parce que intervention militaire moo juróon lii mais ñu ngi wéy di jël kii bi di leen menacer. waaw ñu ngi menacer te lu ñuy fàtte mooy AES. près de 3 millions de kilomètres carrés la. près de 3 millions de kilomètres carrés. Burkina c'est presque 250 000 kilomètres carrés. Mali c'est 1 million 200 et quelques kilomètres carrés. Niger la même chose ñetti zone yooyu c'est près de 3 millions de kilomètres carrés donc ñooñu soo leen di boddi il faut nga xoolaat ko ba pare. te maa ngi wax sànq ne. nekkul ay pays yu pauvre ay pays yu ñu appauvri la parce que boo amee uranium tey ku am bombe atomique ci àdduna bi force nga am uranium képp ku am centrale nucléaire buy tax nga am courant daf fekk nga am uranium te uranium boobu li ci gën a bëri Niger la nekk Niger boobu mënul ko ne également di am gaz di am pétrole mais population mi nekk ci lëndëm guddee ak bëccëg donc il fallait que ñu am ay dirigeants yoo xamante ne ni ñoom ñooy taxawu askan wi te population yi nga xamante ni ñu ngi génn massivement ci mbedd yi di ànd ak militaires yi di tàccu di fecc ñooñu dofuñu xam nañ seen intérêt fu ñu nekk depuis 1960 ñu naan leen vous êtes indépendant seen uranium bi France di ko jël di ko yóbbu di koy taali ay centrale nucléaire ca dëkkam ñoom ñu des ci ndóol bi xam nañu ne militaires yooyu dañoo ñëw pour libérer leen moo tax ñu kontaan dofuñu dina jàpp leen xam nañu ne ñii ñuy wax démocratiquement élu à part Diomaye ñi si des ñëpp njëriñ amuñu ko seen population yi faalewuñu leen oui en tout cas on a vu à Niamey nit ñi ni ñu génnee di accueillir président yi nga xamante ne ñoo ñëwoon ci sommet de l'AES boobu noonu donc je pense que loolu rek war na mën a def tax ñu def taxaw seetlu ci ñi ñuy woowee des chefs d'état militaires ak ñi ñuy woowee en tout cas waxtu wee ñu xoj mais c'est un débat intéressant ñu lay jaajëfal xëy na lundi dinañ ko eggali waaye moi j'adore t'écouter en parler de géopolitique ma lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal suñu doyen Mademba Ramata Dia mais di jaajëfal téléspectateurs yi ak amis internautes yi mais duñu fàtte ñu jàppoon ci technique bi ba lépp daal